salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ñëwaat ak yéen ci benn leeral mooy bu fekkee dafa am loo bëgg a communiquer maanaam dafa am loo bëgg a yëgle moo xam photo la wala vidéo wala audio wala yow sax nga bëgg a envoyer vocal comme yëgle dara daal bu fekkee da ngaa bëgg nag nit ku nekk nga jël ko PV day metti ci yow aussi tamit day feesal sa téléphone parce que PV boo ko envoyé rek day jël ci sa stockage day am benn espace boo xam ne dina ko jël ci sa stockage. léegi li gën a gaaw mooy da ngay dugg ci 3 tombes yi nga wàcc ba ci 3e bi mooy nouvelle diffusion nga dugg fii léegi nga marqué comme par exemple man marqué nii sélectionné ko marqué nii comme ni par exemple sélectionné léegi mën naa jël ba 256 personnes ma bës fu wert fi nii léegi muy nii léegi su ma envoyé ça va képp koo xam ne sélectionné naa sa numéro rek day dem ci yow PV te lii moo gën a gaaw nit ku nekk nga jël ko PV parce que lii benn yoon laa ko envoyé rek day mel ni groupe te nekkut groupe fenn la wuteeg groupe mais fekkoon groupe ku duggul ci groupe bi doo ko gis mais lii nag ku nekk day dem ci sa PV te tamit ñoom tamit ku la ci tontu tamit day ñëw ci sa PV yow tamit.